bisimilah mu dee ñaare laaju mbokk mi nee na boo jullee suba ba noppi ndax tëddaat di nelaw dañ ko tere wala daa am lu muy wàññi déedéet wàññiwul dara tere wuñ ko tamit dañoo wax rek ne am na tuyaaba ju rëy ju fi nekk kon ki julli ba noppi bu fekkee mën na ko mën a farlu ndok toog di tudd yàlla ba keroog jant bi fenk loolu de tuyaaba la ju rëy joo xam ne ëpp naa tardé loolu rek lañ ca wax. kon nag ki nga xam ne daa sonn wala daal moom xam na ak dundam ni muy organisé gis na ne moom ba mu yeewoo def na ay farataam te daan nelaw loola dara du ci am bàkkaar te dara amul dara lu ko ci dal moom daal dañ na rek ku ko mën a profité ndax tuyaaba ju ci nekk day nga gaaw profité ko am tuyaaba ju rëy ju ci nekk. Defe naa Sëñ Tuubaa bu ne Masaalik tudd na ci ay ngëneel yu rëy waaye nag loolu ci ka ko man du nag loo xam ne bu ko nit ki bàyyee dara da ko ci fekk wala dañaa ko xaraam na nga tëddaat déedéet ndax nit ki mën naa am mu sonnoon ci guddi gi. ak yu bari yoo xam ne ba mu yeewoo fajar kon daal ku yeewu fajar góorgóorlu ba joxe say farata kooku daal def nga lañ la santoon kooka jërëjëf lañ lay wax boo ca mën a yokk leneen ñun la loola baax na boo ci mënta yokk leneen ñun la jërëjëf wallahu taala a'lam. bisimilah bu dee laaju mbokk mi day leerlu ndax kuy yar xeetu njanaaw moo xam ginaar la wala lu mel ne xeeti xëti wala xeetu copine wala yu mel noona kanaaraak naat ak owaak yu mel noonu ndax yooyu asaka war na ci tontu li mooy déedéet yooyu de asaka waru ci xanaa bu yàlla dogalee nga am ci xaalis rek bu xaalis ba matee at te mat nisaab nga génne asakay xaalis waaye ñoom kenn du ci génne ci ñoom asaka kenn du wax ne la boo amee téeméeri copine génneel genn wala téeméeri naat génneel genn déedéet asaka waru ci incha allah wallahu taala a'lamu sawaab. bismillah bu dee ñaareelu laaju sëriñ Seexuna bi mu ne ku julli wut ndax mën naa gàgganti kuy julli waaw mooy dimbale ko rek kuy julli gàgg yàlla dimbale nga toog ci wetam yow julli woo defoo dara yow xam nga amul dara luñ lay digal ak luñ lay tere kii julli kay la ñaa ko defeel nii bul def nii bul wax bul def nang waaye yow mi nga xam ne julli woo amul benn at buy dal sa kaw ci wàllu woowa kon nag même bu ko sakkul sax bu ko déggee mu gàgg war na koo dimbale gàgganti ko wallahu taala a'lam. bismillahi rahmaani rahim mu dee mbokk mi ab laajam sëriñ Seexuna mu ne ñenn ci wolof yi ak ñu mën a doon sax ci yeneen xeet yi da ci am ñu am gëm-gëmu gone wërta nàmp ñaari at ndax bu nàmpee ñaari at day naqaril am xelam mbokk mi laaj suñu Seexuna di laaj ndax loola wax ju wér la maanaam nàmp lu mat ñaari at day naqaril am xel. waaw man de gis naa ñu naqari xel lool waaye jotuñoo nàmp ñaari at de moom xam naa sëñ Seexuna mi jombut mën naa am moom mi koy laaj dana gis ñu bari ñoo xam seen xel neexut te nàmpuñu ñaari at kon ci gàttal maanaam ndax ñi wax jooju xam naa ne mu tegul ci xam-xam waaye dama bëgg a joxe misaal rek ndax ñi wax jooju dañoo jël ay xale nampal leen ñaari at jël ay xale nampal leen at ak nangam bàyyi leen bañ màgg ñu xool seeni xel natt leen ne ñi nampal ñaari dañoo naqar xel ndax dañoo def loolu defe naa defuñu ko loolu xam nañ ko kon lu tax ñu wax ko dañ ko wax ni rek waxi olof xam nga olof moom bari na ci ay wax yu ñuy wax yoo xam ne dara amu ci te ay wax yu law la yoo xam daa yaatu lool ñëpp di ko waxantoo loolu bari na ci waaye tontu laaj bi dëgg-dëgg ñëwaguma ci tontu laaj bi dëgg-dëgg mooy sëñ Seexuna mii dugal laaj bi mbokk mi ko yóbbante xëy na wala moom moo koy laajal boppam defe naa jàng na alquran wal walidaatu yurdi'na awlaadahunna hawlayni kaamilayni liman arada yutima radaa alquran ne moom nee na waajur yi bu ngeen bëggee seenu nàmpal mat ku ci bëgg a matal sak nàmpal bay boo nga nàmpal sa doom ñaari at waxi alxuraan la ndax yàlla dana déglu lu baaxut tontu li ku dégg vocal bi dana wax ne déedéet yàlla du déglu lu baaxut xanaa yàlla nag du fekk gone yëpp mu bëgg a naqari seen xel naa leen nampal leen ñaari at te xam na ne bu ñu ko defee day naqari seen xel li muy teg mooy wax jooju dara wéru ci dafa dàqonteeg alxuraan kon loolu dara wéru ci benn nëttuñu ko dañoo jékki-jékki rek wax ko seeni xalaat dong lañ wax waaye la ca gën a doy waar nag mooy dafa juuyoo ak waxi alxuraan
te wóor na ma ne saxaaba yi bañ jàng aaya ji jigéen ñi doon nañ jëfee alxuraan ndax ñoom alxuraan la ñuy jëfandikoo te ñi gën a neexal ci adduna bi bokk na ci saxaaba yi ndax ñoom ñoo ñu andil alxuraan ak li yonent bi doon dund ñëpp ñoo ñu ko andil wallahu taala alam. bisimilah mu dee laaju mbokk mi ma tontuwaale na laaj bi ci biir muy asakay mbay jëruñu tudd gerte nañ boole asaka yëpp rek ndax gerte gi moom leeral na ci li muy leeral mbokk mi laaj yàlla na ko yàlla fay yiw asakay mbay ak mbay mu mën a doon gerteeg dugub ak mboq ak dégg nga suunaak ñebbeeg juróom benn barigo la ci waroom xam-xam yi tudd xam satu aw suq ngay fekk ca téere yi moo xam xalil la wala risaala la biñ ko nattee nag nee ñu mooy juróom benn barigo kon asaka ju mën a doon xàmmewuñu ndax gerte la wala dugub la incha allah dëgg la gerte am nag wuute ci waroom xam-xam yi rawatina ci magi réew mi ni ko mbokk mi laaje waaye li gën a siiw daal mooy dañ koy génneel asaka mag ñëpp daal dañoo santoon seeni donga ak seeni njaboot ñu koy génneel asaka kon nag deesul xaajale ne gerte moom ñetti barigo la wala diw nangam donte léeg-léeg nga gis ci yenn téere yi nattale léegi da nga gis ne dañuy jël gerte bindal ko lee gis nanga waaye daal ci xam-xamu lislaam bi ñuy jàng de gisuñ ci nag ñu ne asakay mbay dugub bokkut ak mboq wala ñebbe bokkut ak nangam daal lépp juróom benn barigo rek lañ koy nattale boo ci amee juróom benn barigo nag incha allah topp lu ko ëpp topp ñu juróom benn barigo kese topp lu ko ëpp maanaam bu fa àggut fekkee àggut juróom benn barigo da ngay gis ne kon asaka da ci dul war ndax loolu la ñuy tuddee nisaab te mutut nisaab incha allah am na ay mag ñu bind nag ñoo xam si seenu nattale ñoom day mel ne dañoo wax gerte su ma juumur lañ wax ne ñetti barigo sax boo ko amee mën nga caa génne asaka waaye xam nga mag ñi dañoo ragaloon yàlla lenn lu ci nekk dañ ci bàyyi xel am na ñu tudd lu ko ëpp waaye daal asaka moom ne da ngay bu dee gerte wala bu dee nangam lii la wala leele loolu xamuñu ko ci jànguñu ko ci li ñu xam rek mooy lu mu mën a doon juróom benn barigo yéen coo nattalee incha allah bu ko matee mat na ko bu ko ëppee moom taxul ñuy wax bu ko matut matu ko asakay mbay nag nu mu mën a toll da ngay boole lépp rek xaaj ko fukki xaaj génne benn xaaj ba wallahu taala a'lamu sawaab. bismillahi rahmaani rahim mu dee laaju mbokk mi mu ne ay néew way faatu yoo xam ne kenn ki ab jullit la ka ca des du ab jullit ñu jaawale leen ba kenn ku nekk ñu denc ko ci armeeli moroomam jullit bi ñu denc ko ci armeeli ñedul jullit kooku nga xam du jullit it ñu defal ko li ñuy defal ab jullit ba denc ko ci armeeli jullit ña waaw loolu moom bu fekkee ne yeggut dañ koy dindi bu fekkee ne yeggut dañ koy dindi yeggut mooy toolut foo xam ne mën naa yàqu wala daal xotti sutura di ci am kon su boobaa ñoom ñaar ñëpp mën nañ leen a dindi incha allahu rabbi ku nekk ñu denc la fañ la war a denc kooku nga xam ne nekkut ab jullit nag ñu andi ko jullee ko defe ne ab jullit dafa loolu du ko jariñ dara loolu mu wàññiwul dara mën nañ ko bàyyee incha allah ndax suñu borom ñoom ñoo xamul waaye suñu borom moom xam na kon loolu moom du ko jariñ dara incha allahu rabbi kon daal noonu la kon daal kenn ku nekk bu fekkee yeggut nga xam ne daal xotti xorma du ci am dañ koy dindiwaat ku nekk ñu yóbbu la ci say mbokk ñu denc la fañ la war a denc defal la lañ la war a defal lañ ko jot a defal nag te yelloo ko wala julli bi lañ ko di jot a defal te yelloo ko loolu du leen wàññi dara wallahu taala a'lam sawaab. bismillah bu dee laaju soxna si ba léegi mu ne bu fekkee ne da ngaa root am ndox nga jàpp ne daal mën naa am daal ay microbe mi ngi ci wala nanga yow sa bopp nga yëkkati eau de javel def ko ci luy àtteem ndox moom ndox ma yàqu na ba nga ca defee eau de javel rek la ndox ma yàqu ndox moom boo ko bëggee naan ndox moomee boo ko bëggee naan wala sangoo njàmpeeg saabu wala toggee mën naa nekk waaye bu dee jàpp ak yooyu moom mënta nekk kon daal bi nga rootee ndox mi rek noonu nga koy sangoo wala noonu nga cay jàppee incha allah waaye boo ca defee leneen ba mu saf ko rek ndox ma daal di yàqu loo ca def ci eau de javel rek ndox ma yàqu na eau de javel daa am doole boo koy ñam di ko xam kon ndoxum teen dara néew ci boo ko rootatee boo bëggee sangu jana ba wala nga bëgg a jàpp ci noona dara nekku ci boo ca sottee leneen nag mu yàqu wallahu taala a'lam. bismillah bu dee laaju soxna su baax si mu ne bu fekkee da nga root ndoxum teen di sikk sàkk nag daal est-ce que ndoxum teen mi laab na wala laabut soxna si ndoxum teen moo ko ndoxum rëbbi na ñoo yem ndoxum teen mi ngi jóge ci suuf ndoxum rëbbi na mi ngi jóge ci suuf lii la ne wóotale mooy bee da ngaa dem ca teen bu di benn da ngaa ubbi rëbbi mu xelli waaye xamoo ne ndox moomu ci ab teen la jóge rek boo demee ca forage xeetu teen la dañ koy gas ba ca suuf
dégg nga def am machine boo xam ne day muucu ndox mi di ko sànni ci robinet yi ñooyam ñaar yëpp laab na kon ndoxum teen laab na amul dara loo ci sikk sàkk boo ko rootee ba noppi nag gannaaw ba mu soppi ko ca yow loolu moom dëgg la waaye bu fekkee ndoxum teen rek la mu naturel kooka dara néewu ci amaana sax mu gën a naturel ndoxum robinet mën naa am ñu def ca leneen waaye ndoxum teen daal dara nekku ci lu dul nag mu soppi ko ci yow bu fekkee nag ndoxum robinet dafa soppi ko ca forage ba nekk kat forage ba daa am feebar yu xew wala yu mel noonu tax ñu ciy def eau de javel wala yu mel loola téewut a jàpp ndox mu mel noonu téewut a jàpp ndax loola dañuy wax ne ndox bu fekkee la ko soppee dafa dëkk ak moom nga xam ne mëne su ko wattandiku kon jël eau de javel def ko ca machine bay liggéey ndox ma di ko segg ngir xëy na bëgg ak nangam nga nit ñëpp moom lañu am seeni robinet kooku moom bu ñu bëggee wax nit ñi ne leen du ngeen ci jàpp kon boo matul ñëpp yor seeni bidon ne damay dem ca teen wuti ndox ma mën a jàpp déedéet kon daal li fekk mi ngi génn ci robinet yi daal fam jaar ba agsi lépp lu ko fi soppi ca diggante bi rek incha allah loola du ci yàq dara kon subaa da ngay jàpp rek te rafetal sa diine dara nekku ci incha allah rabbi waaye nag yow sa bopp nag boo ko jëlee ca robinet ba sëful dara xeeñul dara dégg nga soppikul ci say gët yow sa bopp nga def ci eau de javel nga xam ne bu la neexee tuur ko léegi dem rootaat ci robinet ba moom wala dem ci yeneen robinet yi root nga xam ne yow ci yow la soppi ko su boobaa moom day yàqu waaye ndoxum teen dara nekku ci wallahu taala a'lamu sawaaba bismillah bu dee laaju mbokk mi muy laaj ku am ñeenti soxna bëgg a takkaat keneen nga ne kon xam na ne lislaam mayu ko muy takk keneen ndax bu takkee keneen day takk juróom mu ne mu bëgg a wàññi booba benn ndax lislaam moo ko sant ak bu ko dee def nu mu koy defee lislaam diine la joo xam ne diiney ngor la diine la joo xam ne diiney kóllëre la diiney kóllëre sunu réew mi laata lislaam di fi dugg sax ñun yooyu dañ ko amoon dañu amoon kóllëre am ngor yëpp dañ ko amoon kon dana nekk ak goree di lool ak ñàkk fàttaliku démb li ñuy tudde purux mooy nit nga am ñeenti soxna takk benn jigéen ngeen di góor di am njaboot ëllëg nga takk keneen ngeen di góor ba nga am ñeent nga wëlbatiku ñoom defuñu la dara nga jekki ne dama bëgg a wàññi mel ne ku yor ay fookaay imagineel kuñ ko defoon sa sœur ku ñëw ñu sa rakk bu jigéen wala sa yaay wala sa doom ju jigéen ñëw ne man kat dañ maa fas nga ne loo def nga daa mu ne la sama jëkkër kat dafa am ñeent am keneen ku bëgg mu ne fa mënta ñàkk wàññi kenn nga ne ko defoo ko dara mu ne déedéet looy wax góor ga yow mi ñu ko def sa doom wala sa mag wala sa rakk looy wax dana waa kooku moo goree di ah waa loolu moom nangam gis nga ko loolu du ngor du diine du dara kon kooku daal dafa mel ne ku jàppe jigéen ñi dégg nga xeetu morso boobu morso fompukaay nga xam ne li nga koy doyee mooy boo bëggee ñandu boo noppee sànni day mel loolu la jàppe jigéen ak a jigéen a weesu foofu jigéen a weesu foofu daraja jigéen moo gën a kawe loolu kon nag yor sa jigéen dama bëgg a wàññi képp bànneex rek ngir lan daa am kenn ku ma bëgg a takk kese say jabar defuñu la dara loolu du lu kenn xam kon loolu waxuma nag naan lislaam da ko santaan déedéet li mën a nekk kay mooy ngay fase jigéen daa am lu tax nga di ko fase yaa xam tey nag wax dëgg yàlla jigéen nga takk benn jigéen am ak moom ñoom nekk takk ñaar takk dem ba ñeent ne doyaloo ko ba léegi damaa gisaat kenn bëgg kaa takk damay wàññi dëgg loolu xaw naa kii maane kon lislaam lim xam mooy fase moom jox nañu ko góor kañ la ko war a jëfandikoo mooy bu demee ba gis ne dégg nga al muashara ma ànd gi mu war a ànd ak kii kat dem na ba mëntata nekkati ngir jafe-jafe ñu xam ne kon lii am na gënalul lislaam waaye ànd bu ñaaw nag tàqalikoo bu rafet moo ko gën mu tàqaliko boo léegi mu jël keneen waaye defuñu la dara nga tëdd ne damaa bëgg a wàññi kooku moom du sax yëfi nit yëfi goree di dëgg la incha allah yàlla nañ ci yàlla musal wallahu taala a'lamu sawaaba bismillah mu dee laaj bi ci tegee mbokk mi ne bu muxtaarum ajuma duggee maanaam daal bu julli ajuma jegesee ndax bu fekkee ngay commerçant am client bu ñëw ndax sañ ngaa waxaale ak moom ba juboo ne ko kon mën ngaa bàyyi comme muxtaarum ajuma daa dugg si waxtu ajuma daal
daa dugg si léegi buñ julee ma doog lay jaay muy laaj ndax loola dagan na. waa awalan mbokk mi néewuñ bu muxtaarum ajuma duggee dañoo xaraamal jaay loolu kenn waxu ko kon kooku waxuma waxaale ak ma waaye mën nga koo jaay. njaay mi nañu ràññeele diggante bañ koy teree demee la ñu bari dañ koy xaw a jaawale. njaay mi ngi xaraam buñ xasee ba nodd gu mujj foofu moom jaay dafa xaraam loolu la alxuraan iza nuudiya lis-solaati min yawmil jumu'a ngeen jégal ñu fasaw ila dikrillah wa darul bay' bu ñu noddale ajuma kon fa ñu nodde rek nodd nga xam ne bu ñu ko noddee nga ne mu jimmi moom kuy julli jot na nga ne bu nodd ga daal imaam day xutba ñu daal di julli diggante boobu mooy fa xaraam. lu ko jiitu nag xëy na mën nañ koo tere wattandiku ngir boo ca continuer moo la yóbbu fële moo la yóbbu fa xaraam fa waaye muxtaarum ajuma dugg si rek nag te noddaguñ loola taxut njaay xaraam kooku moom mën ko koo jaay doo ko génn ànd ak nag loolu lépp commerçant bi defe naa vocal bi ma njëkk a tontu na ko mbokk yi dégg commerçant bi daal na fonk julli fonk ajuma fonkal goo xam ne wattandiku ni commerçant yi njóobee ni def toog rek di jaay buñ déggee ñu nodd ñu gaaw fara daal di jàpp seen xeetu njàpp moom ñoom njóobeen yi dégg nga daal di lal seen bunt paraas duñu am sax si jaare ko baax ab saako la ñuy jël léeg-léeg lal ko saako bu màggat sax lal ko daal di sëlmal daal di taccal seen kii daal di dem seen yoon loola du ak jullit ab jullit warut a doxee noona kon yow commerçant bi bu julli dee waaju jot doonte jotagul sax tëjal sa place boo mënee dem sa kër waaj sol lu weex sol parfum xeeñoo parfum dem julli jël sa temps def li nga war def comme yàlla may na la journée bépp nga jaay may na la yeneen journée juróom benn fan yëpp 24 heures sur 24 may na la nga jaay néew la demal ca jumaa ja même bisu ajuma daanaka waxtu rek wala lu matul waxtu rek la ci laaj ne la demal nga julli ji ñëwaat loolu bu ko nay bu nekk ne kon waxtu buy jot sax bu mu la fa fekk na fekk nga tëj ba kii ba noppi bu la neexee boo noppee nga doog a ñëwaat jaay waaye diggante boobu nag xaraamut ku ci jaayoo nit njaay ma incha allah dara nekku ci waaye diggante ba ñuy bañ daal mooy fa ñuy nodde nga xam ne fi mu toll nii moom nodd gi daanaka mi ngi tàmbali wala mi ngi waaj a tàmbali kooku moom jaay nga day xaraam boo jaayoo nit sariya da koy dindi day wax ni ngeen jaayante baaxut day bëgg ñu day fecc ci njaay mi ku nekk ñu jox la nga joxe woon rek delloo commerçant bi am marchandise am delloo waa ji xaalisam ni leen jaay mi baaxut bari na lu ñu ciy tere lu bokk rek jaay yu bari yi ñuy fas xeeti contrat yi dañ koy tere wallahu taala a'lamu sawaaba